vous avez vu ce que vous avez vu. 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 Vous Kep kuko setantal deng nga bëkké jarñu ma nga jarñu ndax kat lool lay wax bari waana ay kurel yo gis kurel yu tuddu seen bop lu nekk kurel yu def lu neeng fi waye ndax gisugo ngeen kurel go xamanté bi lañuy xënté wo moy kenn ku ci nekk jëru nga duko biral dé doko wax waye bi bu set dina am donte ben ndigalum Seigne Touba bo xamanté bi wor na né yow bu bëss top lako wala ben terrain bo xamanté bi baye ngako man defena ne jema set li ne ci li Seigne Touba diglé daraaje yi nga xamanté bi mom la jox ci khasside yi nga jëm ci set ben mu neex la nga jema jaar ci yoon wala may lola man defena ne fuñ tol nak ku jog rek yegg ku jog tuddu nga jaali batu tuddu nga fawse ni tuddu nga nangam mais tay ndax respect la tay nit demul ba yenn sagande ndew sax mi ngi dess ci mom munu ko baye mu taxone man mayma dul fo cheikh ndax ko respecte li ngay wax xam ko de nga xamoo la ca nek de nga setantu loko ndax yow nga dessé touti ci ak de nga sagande ndax yow manam du yabaté nga taxaw ne man may jaay ko dum rax motax ñu comme ñu koy défé moy lool jëma sét li ci nekk jëm ko top de nga sax mo gën diko tudd ndax soko tuddé té donoko du la jarign dara motax ñu toll gisoko ño xamanténi bi ndax sahaba yi amna ben sahaba bo xamné yagon na ci ñom lu waccal alquran wala jëkku ci yent bi dañuy jëma dem appliko buñ ko mënta def seen sax jaral na ñu tukki amna ko xamanténi bi bis neena mbolam lay mësa dégg lepp lepp def nako bam dess ma dem nuyu sama mbokk manam fogg bi keur ñu ne ma bu dugg ma gennat ma bañu da lool min ci alcorane ci bu ngeen démé ci keur jambo na ngeen yeglu bu ngeen yeglo bu ñu ñene dugg leen ngeen dugg bu ñene genn leen ngeen genn amna sa bo xamanteni bi dem na bay wër sax dem di siyaré ji ay nit ngir bëgg fogg fenn bañ nako ca ganna wañukul bam bañuko ba appliquer ni lool kon ñun lool moñu jariñ jëma set la Seigne Touba bëgg waxaram bëgg ko ñam yoon bëgg ko ñu ko bëgg set lañu bañ ko buñ tudé fukk tur ak jëni turilam wala ñu xey manam luñu mëna jang ak luñu mëna wax de nga te jëmu ñoo téggu ci manam téggu ci yoon way tam lool manam ay jëfë képp lu ñu andal lool ni baye ko xel bu baax kon yalla ñu yalla amin leral suñu talibé deugëral amin def ñu ay julit haqqan def ñu xamanteni buñu déggé lu baax dinañ sét la ci gëna rafet ñu tapoko buñu déggé sabaan ba tam ñu sét la ci gëna ñaaw ñu may tok kon yalla ñu yalla jappalé amin defal ñu xéewal amin fa ci ñuy aajo amin té itam tapé suñu xol amin té won ñu yoon wi nga xamanteni mo yoon juk ak yoonu liggéey Seigne Touba ta yombalal ñu may ñu kasse ko topé ta won ñu li nga xamne moy safan ba ta may ñu xel ak katan ko xamanteni bi dañ ko mëna moy to ñu leen sant leen gëm ñepp leen baax baax leen baax.